moment où ñi ngi wax waxu suñuy ressources naturelles mais toute la semaine gars yi ñu ngi perte leur temps ci suñuy jigéen yi ñi ngi toog fële ci débat wu jëkkër ak jabar yu nobante ci débat wu ay jëkkër ak jabar yu am problème ci débat yoo xam ni comme si c'est nouveau quoi comme si c'est nouveau kan la fi sa ndey ak sa baay amul problème kan la fi sa ndey ak sa baay xeexul nga atte ko kan la fi sa ndey ak sa baay sànnantewul kàddu kan la fi mais yow ak sa yaay sax da ngeen di jàppante yow ak sa papa sax da ngeen di jàppante yow ak say sœur da ngeen di jàppante bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk kan moo fi am dund boo xam ni yaa ngi koy dund sa biir kër nekk ak ay nit musoo jàppante mais yow sa directeur sax da ngeen di jàppante yow sa chef da ngeen di jàppante bu amee langage de vérité fan moo amul xeex quoi ñi naan man bëgguma jëkkër bu may dóor mais na dem laaj na dem laaj yaayam ñaata yoon la ko papaam dóor na dem laaj yaayam ñaata yoon la ko papaam dóor quoi te pourtant yaayam mi ngi toog foofu di résister ba jur ko moom mais ce genre de débat là nan la ko ay sénégalais mun a toog ay xale yu ndaw di leen manipuler xale yu amagul 30 ans toog góor ak jigéen yoo xam ne ñi ngi seen buntu sëy toog jël di manipuler réewu lëmb ay ñoo xam ni ku la ci ne woon jëkkër a ngi nii nga ne ko doom a ngi nii ku la ne woon jëkkër a ngi nii nga ne ko gétt a ngi nii géttu doom a ngi nii nga toog jël sa temps ay xale yu ndaw yoo xam ni xonk tooy xab di la manipuler nga mun a ci nekk di def ci débat mais y a problème la y a problème ku bëggul ñu dóor la demal taxawaalu demal fii y a pas de problème fii kenn forcé wu fi kenn forcé wu fi kenn moomuñu la doo xar doo bëy bu fekkee da ngay sëy ñu dóor la demal sa yoon mais ñun soxlawuñ sa life quoi bu ngay nobantey di fóonantey di matantey mu lay laal boobu ñun génnoo wax ñu ko quoi kon bu lay ñu sañu yoon nekku ci c'est-à-dire bu ngeen di ñappante yéen ñaar xamante nañ quoi bu ngeen di ñappante yéen ñaar takkugu la boobu ñëw mosoo yuuxu boo loolu mosoo ñëw génn wax donc bu fekkee ni yow bu muy nobanteeg yow waxooñu buy ñàkk sa maam suñu yoon nekku ci quoi loolu du problème national quoi du problème national bu la ñu fontoo ñun xamante nañ fii ku fi bëggul ko la nokk boo génnee ay far di la ñappaaxu di la ñam suba ngeen bu dégg bëccëg soit da ngay sëy munoo muñ yaa xam nga génn ci biti nga taxawaalu yàq sa sëy ñu ngi yàq seen sëy gaa yi ngi leen di bëgg a rey dañuy yàq seen sëy dem xeesal bi nag dafa am ku koy financé xeesal bi ku góoroo koy financé yàq na sëyam dem na benn Mollah Morgun mooy ñëw di ko financé di ko bàcc yi tàng bu demee ba yaakaaram tas foofu noonu mu dem gisaat Samba wala mu gis Demba di ko jox muy diw nu mu diwoo noonu lañ ko diwee nu muy diwoo weex tàll ñëw di la wan ni waa génn naa sëy bi baaxle naa baaxlewul de day fen de billaahi day fen baaxlewul de waa ji bu ba génnee ci sëy bi ki koy gérer moo koy jox muy diw pour wan askan wi changé na léegi gën naa leer gën naa nanga mais ki koy diwal ku koy diwal moo koy diw ku koy diwal ba ay tin moo koy diw mi ngi koy diw saa su ne te du ko wax kenn donc bu fekkee yaa ngi dund say plaisir ñu lay diw ngay diw ba tooy xepp ba weex tàll bëgg ñu gëmloo ni yow léegi bu nga génnee ci sëy bi nga baaxle loolu da ngay nax xale yi